mbokk jullit yi mbokk taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam desiwaat ci Louga FM 88.7 di nuyu suñ mbokk yi nga xamee ñu nekk ci Louga ak li ko wër yëpp nekk ci Kébémer ak Linguère ba ngay dem Nouakchott yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla mi borom jàmm yàlla na nu jàmmal fii ak fa nu jëm di nuyu suñ mbokk yi nga xam ne nag ñooy xalifa généraux yi ci réew mi di jiital ci nuyoo ba Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général de Tidiane di ko ndokkeel ci ziyaaru Seyda Aboubacar bii ak mboolem njabootu Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu di ziar ba sëñ Seer Mbay xalifa maam Cheikh Ahmadul Kabir di nuyu doomam Serigne Mor Mbay ak Serigne Njaga Mbay yëpp di nuyu Ceerno Basiru Taal ak njabootu maam Amara Fuutiyu di nuyu sunu baay Alu Wali ci Lubud ak njabootu sunu maam yëpp di nuyu mboolem sura faaw yi di nuyu Serigne Muntaxa Mbakke xalifa général des Mourides moom it di ko ndokkeel ci jëf ju rëy ji mu def teeti kon yàgg naa jëf jël sëñ Fallu moom Cheikh Abdoul Khader tey muy njëlbeenu jiite jumaay Tuuba yal na yàgg ak mboolem këru diine yëpp Chérif Mouhamadul Amin Makhtar Laay xalifa général di Laayeen di ko ñaanal mu yàgg fi lool waaye te mboolem surafa yi mboolem waa ahlu bayti yëpp njaañ sëñ Amar sëriñ Njaga imam sëñ Mor Jaañ doomam tabarakallahu waa Guet Ardo waa Rumde waa Ngembe tabarakallahu ñu ngi leen di nuyu ba Medina Sarr kër Cheikh Padi Sarr ba ngay dem Paal Mbawar yëpp tabarakallahu i paas yi ñoo waxtaane ci axiru samaan Serigne Touba radiallahu anhu ñi woote ba Jurbel ñi Lende ñi Jolof am mbokk yi ñu woo sax ginnaaw bi ñu ngi doon bàyyi xel fale ca diwaanu Gambi ak fale ca Mbuur kon ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmmi àdduna ak jàmmi àlaxira mu mel ne mujj jamono day leen doon waxtaane gis ki ñu Cheikhul Xadim radiallahu anhu waa kon tey lu ñu war a waxtaane kay comme waxtaane nañu xanaa kay nan lañ war a def ba yar ndaw ñi ñu tegu ci siratul mustaqim nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam day sunu borom tabaraka wa taala de bam koy tagge na ko ci ndaw waaye tam ba muy nekk al amin tabarakallahu mu ngi ko jële ci waajuram yu tedd ya jub ko mu juboon na mu nekke woon te yonent bi alayhi salaatu wasalaam day sunu borom tabaraka wa taala nee na jàpp leen ko bu dëgër lépp lu mu andi njub la ànd leen ci lépp lu mu tere bàyyi leen ko safaan bala kon kay ak tout tànk yi war nañu xoolaat ci roy bi ñu war a roy ci njub gi sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu dafa mas a nekk ci Mbàkke Kajoor nga xam ne yoonu murit foofu léegi ma dégg ñu ne dañuy wax ne fa lañ ko saayir bi sose waaye suñu borom tabaraka wa taala mooy ka ko sos ci fépp benn bàjjenam buñ doon wax Soxna Faati Mbàkke radiallahu anhu benn borom këram day dafa amoon benn aaya wala benn hadis wala lenn daal loo xam ne war na ca soxloo ñu bind ko
bi soxna si nekkee ci néeg bi ak ay waajuram kilifa ga daal di ne moom day dafa am benn loo xam ne war nañ ko bindal mu bëggoon Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu bindal ko mu ne ko loolu ngay laaj de Ahmadu mi mën na koo bind Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu day Ahmadu la daan wax Cheikhul Khadim bi loolu amee mu jël li nga xam ne mooy bantu xat bi ci biir néeg bi nga xam ne ci la ñu nekk Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ne ko bàyyil ma wuti bantu dimbi ci àll ba binde ko lu tax mooy kii nga xam ne mooy yore bant bi damm ko ci bantu xatu sakket wi moomul sakket waa ndax te du laal lu lewul ndax bokk na ci ay téeréem danaa la wax ne dana bind sax ci lu leer ba ne taartul jey bi kal asfiyahi kon kooka du laal li nga xam ne mooy bant bu moomul kon fexe ba tegu ci yoonu njub ànd ak way jub yi nga jub way jubali jub koj jub tey jubal tabarakallahu yaa ngi koy tàmme ci ndaw ndax léeg-léeg gis xale boo xam ne bu romboon ñaar fukki dërëm sax du ko ñeme jël parce que mu ngi xalaat ne bu demee ci waajuram bu ko joxee mu dóor ko mboy day wax waajuram ne ko man day romb naa béréb sàngam xaalis sàngam bu dee mu ànd ak moom jël ko ah tabarakallahu ba borom feeñ waaye ku jub noonu ngay mel waaye tey ana ñun tey ci ndaw yi léegi di natt rek ak a daw tabarakallahu kenn ku ne yaa ngay roy ca bitim réew wala footballeur ba wala basketteur ba wala musicien ba wala lu mënti doon yaa ngi cay roy te fàttali ko mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb liggéey fi liggéey bu rëy ku mel ne Seex Haaji Malik radiyallahu taala anhu ku mel ne Cheikh Saad bu maam Limaamu maam Baye Niass ak maam Ahmadou Ndak Seck radiyallahu taala anhu nu bàyyi leen ak Senghar mu yëkkati waytu incha allah Senghar xam nga sa doom boo ko bëggee yar ci yaru yoon li ma ñaan yoonu siraatal mustaqim ginnaaw bi nga ko tànnalee waajur wu jigéen wu sell wu yiw yar ko yar bu rafet te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne nit ki bu juddoo wax naa ko ba tey bari na lu ma koy wax nit day bañ kumpa waaye dañ kumpa yàlla rekk la nit ki bu ambee juróom-ñeenti weer benn bis xaw la gaañ
mu am li nga xam ne moo di doom sëriñ bi ñaan na docteur yi lu ne def nañ ko wàcc nay juróom-ñetti yoon yi nekk ca loola ba mu gane àdduna Senghor Ndaw mi nekk ci wàllu technique bi xam na lii may wax su boobaa bu ganee àdduna li njëkk a def mooy Senghor xool ndax dina jooy wala du jooy ndax xam nañ ne ree xaju fa te bu ree wala mu wax ah yàlla boo mel ne Ablaye Anta ci njiy kon tabarakallahu yàlla boo daw su ko defee ñi ngi def pexe yu ne xool ba xam muuma na wala muumawul Seydina Muhammad moom bam gane àdduna rek dafa daal di kabbar ne allahu akbar comme nag xamuñu lu mu doon te ci lëndëm la génne ñëw ci leer ñu xamuñu lan la ñu ne haza amrullah li mbiru yàlla la liir baatu liir mi ngi jóge ci lii mbiru yàlla la kon mbokk mi yow mi nga xam ne bi ngay gane àdduna te ngay jooy boo jooyul ñu jooy loola ana lan moo war a nekk ci sa àdduna loo war a def bis boo xàmmee bi nga amee ñeenti at ñu yóbbu la Sénégal nag jardin d'enfants la xaw ma ñu yóbbu la fa waaye daal fu ñu la mënti yóbbu buñ la fa jàngal ay fecc ki tëgg nodd nañ ci ndeyjoor li xam ci càmmoñ tuddee kala neex la ca dàq mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu dee góor wala lenn ci soxna yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee jigéen wala ci njabootam xam nga waaw bu amee juróom-ñetti fan mbokk yëpp teew ñu tudd doomu nijaay yi doomu bàjjen yi mag yi xarit yi rakk yi kenn ku ne tabarakallahu bu dee sa kër nijaay nag mel na sama kër nijaay Fadal Gueye ca Njiñaax tabarakallahu wala Cheikh Fall ca paaleenu mbabu ñu may la nga kontaan ñaan tabarakallahu mu am 4 ans nga yóbbu ko commencé di ko woon jàngale mais Sénégal li ma gën a métti ci àdduna xale bi su amee ñeenti at ñu commencé ko nag jàngal alquran su commencé xàmmee ak ràññee rek ñu génne ko ci alquran di yóbbu leneen baax na nag waaye nag da leen bàyyi alquran ji ak affaire bari daara yu bari problème bi mooy xale bu ndaw bi la ñuy indi mu jàng tuuti commencé mën a wax mën a bind yaa di koy jël yóbbu ko ci leneen man naka jàng de waaye nag bu mu bàyyi alquran bi ñu tarbiya la loolu nga jàng alquran yóbbu la kokki kër sëñ maam Ahmad Sakhir wala kër sëñ Makhtar Fall wala ñu yóbbu la Njaañ wala Rumde wala Ngumba Ngeew kër sëñ Aline Ba njëy kër ma Abdou Salam këru diine yi wala yeneen ustaas yi ni ci biir dëkk bi di jàngale gis nga parents yu bari foofu dañ fi indi xalaat boo xam ne ñi ngi won ne seen doom jëmoo ci diine ci nan kii jàng tubaab nga jëndal ko yére bu rafet saak bu rafet bu mu rafet teel a dem ki jàngi alquran nga wutal ko mbuusum 20 fukk dañ commencé doyadal alquran bu solee lu set baax na boo tardé sa yoon nekku ci am na ñoo xam ne lakkale ci kër gee tax nga yóbbu leen daara samedi ak dimanche ñu jàngi buñ jàngul sax sa yoon nekk bi mais ana diine kon yow yaa jëkk a commencé doyadal diine foofu danga ko war a xamal ne ko yàlla moo fi nekk diine Seydina Muhammad mag ñu baax ñi fi nekkoon ndax yonent bi nee na bu amee juróom-ñaari at da ngeen leen di teqalee ñu góor ñi ñu jigéen ñi buñ bokkati lal
buñ bokkati nekk nga ne man ana man ci loolu parce que duma topp mujj jamono rek ba sama doom duma leen yar sama yoon nekku ci parce que problème bi am àdduna bi léegi Senghar bu jëkkoon boo masaan taxaw ci mbedd mi gis benn xale boo xam ne nekkul ci dëgg wala la mi def du yoon da nga koy dindi mais tey loo àdduna yi dindi na loolu dafay pakk boo xam ne yàq na lu bari su ko defee xale bi mag ñi dañ daan toog ba mu yàgg ñu ne ma jëmb jang dey tey dafa andi doomam gane si sa Njaga Gay wala tabarakallahu mu dem kàbb gay ci jigéenam ànd ak doomam ne ko kii sa bàjjan la kii lii nga bokk ak moom kii nii nga war a nekk ak moom kii ni nga baaxee mais ñun tey dépasse moom ni dàq ba talatuñ ko mu toog fay fan jàng dëkk ba léeg-léegi mu gis situation yoo xam ne moom doon ko dund te du noonu dana ca mën a jël responsable yu bare mais léegi amatul kon lan moo nu war ci àdduna ci sun njaboot gi gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy gis nga nee na nit ki sa doom am na ci àqu nga jàngal ko ba mu xam nga jàngal ko métier donte daf ko jaar ci rëbbu wara takk soxna nga takkal ko soxna fekk nga jubal ko ba mu jub mu ne dafa bokk ci àq yi nga xam ne ëllëg sunu Boroom tabaaraka wa taala dana ko régler diggante waajur ak doom ndax yàlla moo ki fonk doomu aadama moo fonk ndey ak baay ndax bam ne wa qaada rabbuka an laa taabudu illa iyaahu lam ca teg daf ne wa bil walidayni ihsaanan suñu baay suñu xarit ca ngu mangewul Chérif Ba Aïdara ak Chérif Saaya dañuy faral di wax ne rawatina bu ñu tëralee néew nga xam ne keroog bi ñu tëralee Jibi Gueye yàlla na yàlla yokk leeram bu Abdou Gueye wan na leen ne addunaa ngi de man lu leen kenn dara jaamu ji leen yàlla te fonk seeni waajur ma sama dégg ci benn waxtaan bu Chérif Ba Aïdara yor naa waxtaan wu ëpp na 2 fukki at ndax bokk na ci ngan kéelu jëkki ya mu ne moom day képp koo xam ne yëkkati nga junni jox ko jox sa baay téeméer xottil ko mbasin sa baay yor caay ju xotteeku bu ko lekket da ngay perte donc ma mënul la ci yàlla dara te bu la ñaanee la du am allahu akbar waaye loolu lépp la koy war rek mooy tarbiya man bi ñu def mooy yar bi ñu war a yar bi nga war a yare sa njaboot ñu tegu ci yoon ba nga xam ne bu ñu romboon ci mbedd mi xaalis duñ ko laaj duñu romb ci mbedd mi seen bal mag di jàll ñuy dóor bal bi duñ ko lijjanti waaw wala tabarakallahu yeneen ak yeneen soxla wuñu sax alalu jàmbur bay daggi poosam wala ñu jël alal lu yëkkati way tuuti delsiwaat ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala Senghar jërëjëf
Senghar gis nga sëriñ mi ko wax ci xasida bi wi yawmal xiyaamee dafa jariñ doom boo xam ne waajur tegul koon ci yoonu lislaam du alal jullewul du leneen gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam day képp ku jël ay kàddoom mooy alquran rek di nga yar sa njaboot ca nanga ko bëggee gis nga yar sa njaboot ci yoon wu baax dina tax bu ëllëg si biir nga bokk ci ñi ñuy naw ndax am na bu yowmal qiyaamee ba sun borom tabaraka wa taala di régler jaam ñi baatu kulluhum raa'in wa kulluhum mas'uulun an ra'iyyatihi dafay ñëw ci nan comme yàlla def la qu anfusakum wa ahlikum naar nit ki dafay jaamu yàlla ci àdduna daqa woor ñëpp ba mel ne jullikaata di sarxe jël alam di dimbali doomu aadama yi benn farata du ko rëcc ñu dem ba war a dem aljana ndaw yi ne yow yàlla ñun de ñu sàggane woon lañu waaye sunu baay moo ñu seetaanoon ndax ku xëy bu jant soo nga ne sa doom demal nga liggéeyi loo am baax na Abakar bi yéen a ko bokk de doom bi nga xam ne bu demee liggéey ba guddi mu ñëw jox la bokkal la junni nga ne ciel allahu akbar doo ko lijjanti fan la ko jële wala mu jële la portable bu rëy rafet lool am doole lool muy góor muy jigéen war ngaa lijjanti fan la ko jële waaye yow mi nga xam ne boo xëyee jamono bi neex naa dégg demal nga ruujali sa doom nga dem ruuj dooma ngay ruuj demal la tool la mu sàmmal la xar ya bëy ya giléem ya nag ya lépp loo xam ne sol nga ko sa mbiru àdduna sa doom a ngi koy def mais sa digganteeg moom lijjanti woo digganteem ak jaamu yàlla kan mooy responsabilité bi lu mu defee yow la léegi-léegi sa soxna nga ne mën a lu ma ko dara boo jaamul yàlla sa yoon nekku ci buy wax lu ñaaw sa yoon nekku ci buy rambaaje sa yoon nekku ci lijjanti woo ci moom dara lu dul fu mu yendoog fu mu fanaan ak ko mu waxal portable am léeg-léeg nga jël ko di xool ba xam lu ko ca woo lu tax mënuloo ko vraiment boo ko seeni waxtaan ak Ablaye Anta ci fu la neexul day da nga wax ba ñëpp ñëw ci mais lu tax yow lijjanti woo loolu kon bari na loo xam ne ñun parents yi responsabilité bi ñun lay dellu de bari na ku ne mënuluma sama njaboot dara xanaa ca la neexul nga ko mënalul dara mbokk jullit yi mbokku diine mbokku lislaam nanu jubbantiwaat ndaw ñi ay bale nu jubbanti ndaw ñi nanu xool ndax nun jub nanu wala dëng nanu kuy jubbanti da ngay jub
xale bi nga xam ne joxoo ko yàlla suñ borom daf mën na la ko xañ du ñëpp nag am na ñoo xamee seeni baay sonn nañ ci seenu njaboot ba ñu juddoo ña nga ca mu feebar ñuy faj yóbbu hôpital tiraanga bu ne nga defal ko doom bëggoo lu ko naqari xarit bu bon ñëw féréwli ko ba fonkootul baayam moo tax rida allahu fi rida walidayni fi suxti layi fi suxti walidayni ñàkk na ngërëmal baayam ñàkk na ngërëmal waaju bu jigéen waaye itam ñi mu seqal jamono di ay moroomam buñ naree baax dañu xam ne seen mbokk mi fi mu tegu du booba kon mbokk jullit yi mbokk taalibi ma ci jiital sama bopp kenn ku ne war nga toog ba mu yàgg nga xool ci sa njaboot waa dama ne diw mi naka la mel Baye Moussa Diop ca cepp war na xool ba mu yàgg mu ne cepp gi kat ñi fi nekk naka nañ fi nekke ndax man la lu fi manti am yoon bu ñëwee sama kër lay dal Seydina Omar radiyallahu anhu fu tëdd mënul nelaw ñu ne ko waaw lan moo ko waral mu ne pont ba ñu def ca saam sànq lañu wa cay caar responsabilité man la ko yàlla laaj ëllëg moo tax njiit bu jubee rek day am solo tabarakallahu waaye jël sa doom waxtu julli jotee sa yoon nekku ci suy woor sa yoon nekku ci bu génne ci mbedd mi def lu kul noonu sa yoon nekku ci mbal kaw mbal suuf rek tabarakallahu war nga jàngal sa njaboot ba bu rombee mag ci mbedd mi mu yenu lum attanul sax mu war koo jël gàttul ko mbokk mi ndeysaan fa toog ba mu yàgg rek baay bi silmaxa rakk ci gumba kër gi lafañ yi bari dëkk bi jàngoro yi silmaxa bari fi lépp ay jàngale la feebar yi bari lool ci dëkk bi waaye comme moom ñëpp am nañu di faj seen bopp bàyyi leen te amul lu mu dimbalee waajuram wu góor ak wu jigéen te néew nañu doole ak ay rakkam ak i magam mu ne naa génn àll bi pour jéem a dem feneen Mara Jaw taale yaa ngi dégg wallaay ni sax mu dépare fii mel ne ku jëm lende wala xolxal ca biir Jolof mu gàddu mbuusam wutal li yëbbalam di dem ba sori ndeysaan bi mu soree ndeysaan xiif na mar na rafle na xalaat na baayam ak yaayam ak mbokk yi nga xame ñoo ne ca kër ga te bennum néeg lañu am te néeg bi day senn te yàlla jàngi xiin te xam na ni dëkkandoo yu mu dëkkal moom lijjanti wuñu ko bay lijjanti ñim bàyyi ci kër gi wallaay ndeysaan dem ba romb bulal fekk fa genn góor imam ndeysaan dama góoru njóobeen gi mu yendu ngoon jot mu gont bi mu demee ba sori mu tële mënatul dem te jaaxle na
te mënatul dellu fa mu jógee te fam jëmit sori na te xel mi foofa rek la nekk seeti ku mel ne Serigne Cheikh Kabir xalifa Mamor Mbacke Gueye mu baax mi sëñ Xaadim Gueye dundoo ji ak sëñ Xaadim Diop Aline Gueye dundoo ji Sas Ngom bi mu ñëwee ba fekk benn Dakar am na benn garab boo xam ne mi ngi sedd lool naa bu doon neewa moom bu sante Diop wala si wala Sall la maam yi sant Gueye jàmm rek la ñuy wax walaay ndi sa mu tëdd daal di nelaw tuuti mu yeewu gis benn bët-bëtóor mi ngi jéem a yéeg bu yéegee ba ca kaw daanu mu di ko xool bu yéegee ba ca kaw daanu ba mu yàgg mu jàll mu ne ah kon kay lii def may jàngal naa dem mu dem tuuti mu tase génn góor gu baax yenu lu diis lool te attanu ko góor gi mu ne ko sama maam sama baay man day damay sàkku ci xam-xam di sàkku ci alal fi nga jëm ak fi ma jëm day bokkuñu waaye dama bëggoon gàddul la sa saak bi te nga ñaanal ma ndax baayam nee na ko woon loolu liggéeyal doomu aadama na la ñaanal barke mu gàddul ko góor gi mbuus mi ñuy dem di dem ba mu yàgg mu ne ko doom day yow fa nga jëm xam naa ko léegi baye boo rek nga delloo ma saak bi te ma ñaanal la mu ne ko nag ma loo bëgg ma ñaanal la ko mu ne ko barke góor gi dindi ñetti banti xat damm ko jox ko ne ko am barke ngi ci waaw ku war a dem lende yow eggagoo sax ñandul sa booru ndéeg booy dugg tabarakallahu Linguère yow yaa ngi xalaat góor gi jox la paas wala mu jox la ci li ci lekk gi mu yor wala naan waaye comme am na ndigalal waajuram te lu ko waajuram sant mu def ko mu jël ñetti bant yi rek daat koy gàttu mu dema dem ba mu yàgg yóbbalam jeex te eggagul leen ne eggagul tabarakallahu ngayeen eggagul dundo ci la xool kër sëñ Baba tabarakallahu Sall ak Baba Kax ndaw sunu baay ak Seyna Ousmane ay ku mel ne sey baani kenn du ko romb lay di sal te ñaanal mu ñaanal ko leen rek ndeysaan dem ngayeen dem dundoo ji gis ku mel ne xalifa bi sëñ Cheikh Gueye Cheikh Kabir ko ñaan tabarakallahu mu wàññeeku mais li ci yéeme mooy fi mu dem yépp kenn joxu ko xaalis mu déparé foofa nag ndeysaan ñuy déglu way tuuti incha allah ubbi antenne bi ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala
Senghor Ndaw bi mu bàyyi ko Jolof nag war a ñibbi si Njàmbur la Mbawor wala Kajoor waaye yëpp ci Kajoor la rek Senghor bi mu egsee tabaarakallaahu ci dëkk bi mu njëkk a egg bi mu sonne dox na tuuti mu tëdd nelaw fekk seytaane bëgg na ko yàqal mooy yow gis fa mbuusum xaalis tey bu doon maam Sëriñ Mag ca ngën ay gàttu xaalis ba rek wal yóbbul ko maam Alaaji Géey ca Làmbañ mu ne li day pexem seytaane la ndax man day fu ne jaar naa fa gisuma xaalis xam nga am na mu doon demee day jàpp ne rek ñi ko ñaanal mooy xaalis bi mbokk yi téléphoné ñu may ñu tuuti te ku dugg ci antenne bi nag ma leeralal li nga xam këm kattan su suma Ablaye Diop garas Touba waaw mooy waaji bi loolu amee tabarakallahu mu bàyyi fa xaalis ba demu yoonam seytaane bàyyi gu ko de mu demaat ba ca yaan wa mu gis or bu ñu waddal mu ne sama bàyyi de la ma ñaanaloon du lii de sëriñ si ma ñaan lii de bi xam seytaan la de seytaan ne Ablaye mi daal Ablaye Diop mi daal bay ba nu bàyyi ko rek mu continué ca loola di dem bi mu ñëwee ba jub dëkk bi mi ngi taw bu metti mi ngi ngëleen lu metti boole koog dënn yu metti boole koog jiit yuy fette ak jaan yuy yuuxu ak melax yu metti waaye tabaarakallaahu tunduwaak dëkk ba yëpp seetaan ay waajuram kenn fatu leen bi mu ñëwee fekk yaayam ak papaam yëpp nekk ci bitti ndeysaan xel mi ngi ne ndax baay laa war a yëkkati jëkk ko dugal wala yaay laa war a yëkkati jëkk ko dugal baay bi daan na ko kooku diw Ablaay mu ne ko waa mu ne ko dugalal sa yaay ci néeg bi am na ci ndigal ndeke mu gàddu yaay ji dugal ci néeg bi rek yaay ji la fa ñu daan ñoo ko taxaw parce que bi muy dugg ci néeg bi rek bantu xat bi mu yoroon bant bi dafa tàkk comme ampoule te lakkul kenn mu daw ñëw roof baay bi dugal ci néeg bi bant bi tàkk mu ne xefeet mu daw dellu jël rakk ji wala magam dugal ci néeg bi kooko wér mbokk yi kuy def defal te yàlla tax kuy jàppal te yàlla tax waaye ku am sa ngërëmal waajur doo torox mukk illaa yamil haza mbokk yi waaye yéen bu doon yéene moom da ngeen di fayee ko wala lu ngeen di def fal alagi kon dañuy ubbi antenne bi ci 33 967 43 00 01 33 967 43 01 maa ngi laaj bu doon yéene nu ngeen di def maa ngi laaj mbokk yi may déglu ci 88.7 numéro bi mooy 33 967 43 01 01 mbokk yi sama laaj bi laa bëgg ngeen tontu ma de kon asiru sunu mooy sunu maam Cheikh Ahmed Bamba Khadim Rasoul lañ ko àndal tey mbokk ci li mbokk taalibe yi ñuy déglu woote leen 33
967 43 01 mbokk yi ku ñu def lu bon wax la lu bon ba nga génn sab dëkk ñibbi si taseeg la la sa waajur dénkoon nga taseeg ku baax nga fekk say waajur ak say rak ñu leen di seetaan bañ nar a loru nga indi barke boo xam ne bant la ku tàkk nga wér ma xool ba xam maaraam yi ci liñ dem nit ak ñu mel ne ki ci ñoom 33 967 43 01 mbokk yi in lay bàyyi loo xel ndeysaan yéen dégg Louga FM 88.7 yéen dégg Louga FM 88.7 33 967 43 01 di nuyu suñu mbokk yi nekk Diourbel yi nekk Matam yi nekk Louga yëpp ñu ngi leen di ziar kon nag Louga FM 88.7 33 967 43 00 kon nag mbokk yi xam yéen dégg Louga FM ñi ngi ànd ak yéen ci ligne bi 33 967 43 01 ñi woote nañu woote ci numéro bi 33 967 43 01 di mën dugg ci portable yi woote leen ci numéro bi 33 967 43 01 Louga FM 88.7 yéen ñi doon déglu waxtaan wi ngi leen di bàyyi xel ba xam yéen fan ngeen di féete ci waxtaan wu am solo bi nga xamee def nañ ko kon daal yar sa njaboot mooy bànneexu àdduna mooy bànneexu àllaxira waaye yor sa njaboot ci lu gàtt ya bu la tontoo rek tabarakallahu muy loolu ku ne nga wut ko fu ne nga daw fa dama ne nañu delloo ci njàngale bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy tax day nu bokk ci xeet wi nga xam ne suma tabaraka wa taala moo ko gënal Seydina Muhammad kuntum xayra ummati uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah 33 967 43 01 ndeysaan kon nag yéen a ngi ànd ak Louga FM 88.7 mbokk yi wota bi nañu woote ci 33 967 boo defee 43 boo defee 01 ngay def boo ko wootee rek di nga dugg incha allah numéro boobu rek ngeen mën a dugg nañ ko incha allah bu téléphone moom ay jël waaye ñuy seer baax waa Baxtaar Mbeng ñoom Ousmane Mbeng ñoom Ndiaye di nuyu tam mbokk yi nga xam ne rek Ndey Ndiaye ca Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax te ne
ñu jëm waaye jëm rek tabarakallahu di nuyu itam mbokki Kalasan Ndiaye waa Xuruf waa Racine waa Ngembe waa Ngeen Matar Mbay waa Kër Ndiaye Baxdaar ñu ngi leen di ziar baax 33 967 43 0 di nuyu suñu mbokk yi nga xam ne ñu ni woote depuis Bambey Diourbel ziar baax a baax suñu mbokki nekk Lende fàttali waa mbir na xol-xol waa xol-xol seen say baan yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu itam waa Kel famille Touré ñu leen di ziar bu baax a baax dëgg yàlla di nuyu suñu mbokk yi nga xam ne rek ñu nekk bëri jàmm Cissé ok 33 967 43 01 salaamaaleykum waa ko kan la Njéeme Sow déglu nga waxtaan wi lan nga ni ci dolli soxna Njéeme sama xarit sama soppe dëgg la maa ngi leen di siyaare ñoom ñëpp ñu delu ziar baax a baax waaye taala ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaare wallaay dëgg la waaye maara ñoom maa ngi la siyaare lu bari ñu nuyu baax bi di Sow Daaru Salaam wallaay dëgg la wallaay taali bàyyi laay jërëjëf waay bàyyi waay nu yoon ma ñëpp jërëjëf gis nga mag ñi bu baax koon fi ñu tegoon tabarakallahu mag ñi fi ñu tegoon seen tànk mooy lan jaamu yàlla nangoo liggéey kon ku ko def raw nga fii raw nga fanu jëm waaye bu fekkee ne sa njaboot lu la neex bàyyi ko ca la mu neex bu defee la la neex bàyyi ko mënulutuloo ko dara waaw boo defee sa njaboot nga bàyyi ko ca la la neex bu defee la la neex loo ca mën may di dara parce que mag ñi loolu rek lañ fi nekkoon Senghor ñu yëkkati way tuuti incha allah kon nag ñu yëkkati way tuuti ndeysaan 33 967 43 00 kon nag yéen a ngi ànd ak Senghor Ndaw ci wàllu xarala gi 33 967 43 000 moo tax mag ñi ku mel ni Serigne Saliou yal na yàlla yokk leeram allo ku mel ni Serigne Saliou gis ngeen li mu def ci ndaw ñi ubbi ay daara teg leen ca demee tabarakallahu Yoff noonu wirdaan bu Cheikh Mbacke Laay dem Tiwaawoon daayiratul mustarsidaati gis gaa yu dëngoon yëpp tabarakallahu mel nañu mel ñu wëlbati leen def leen ay xaalim ñi topp leen mais mag ñi loolu lañ fi nekke woon te noonu nag këru diine yëpp noonu lañ fi nekke woon moo tax ku leen xamul yaa leen di jam ay këru diine yi li ñu wëlbati ci ndaw ñi sama maas gu dëngoon ngi yëpp tabarakallahu bu ñu jubul itam am na lu ñu def ci ñoom lu jub benn mbokk damay waxtaan ak moom benn jour dama maa gënoon dëng ñëpp mais daayira laa dem ñibbisi rek dama dem ba daayira ba sax maay président ba bu ñu julli jotee
tabarakallahu ñu ne ma jiite fala commencé nag macha allah kon nag booba jub daa jot 33 967 43 01 Louga FM 88.7 kon mag ñi wàcc nañu ay sollu gàtt sollu yarax wallahi dem naa benn gàmmu daaw damay xool ba mu yàgg ma ne même nit ñi ni ñuy organiser ci yàng te foofu seen alal di ci def te rey ay nag war nañu contrôler sol gi ñu sol ci biir wallahi xamaas ki tabarakallahu du ci bàyyi xel am na vidéo boo xam ne même ci pare dama ko évancé waaw parce que c'est allo seen digissement yee doy na war 33 967 43 00 Louga FM du yëpp nag mais ñoo ko def ñetti digissement 33 967 43 01 waaw kon mbokku jullit yi mbokku taalibe yi mais nañu delloowaat batt ca ndaala takkawaat ca ndaala li fi mag ñi bàyyi woon nu teg ko ci sunuy xol ci sunu yéene teg ci sunu bakkan ba ku ko dara yàqu ah ay bari na responsable ci parents yi la allo salaamaaleykum kooku Mbaar Fall mi ngi lay ziar de déglu nga commencement waxtaan wi wala waaw tey day maa ngi waxtaanee responsabilité yi nga xam ne comme mag ñi war nañ ko yor te xooleen nañ njaboot gi lañ war a yar yaru leen ma joxe ci benn exemple bu gàtt benn waay boo xam ne coono bu ne daj na ko ndax ndeyam ak baayam dëkk bi toppatoowuñu ko faalewuñu ko lijjantiwu ko mu dem gàddaay di dem dama la koy tënkal pour nga mën a comprendre ba mu dellu ba mu tese génn góor yàlla gu mel ni Cheikh Makhtar Seck wala Cheikh Maodo Sarr te bàyyam neen ko na nga uti luñ la mënti defal nay barke mu jox ko benn bant ak ñaanal ko muy barke taseeg xaalis ci àll bi mu xam ne seytaane ko fiir mu ba ko fa mu taseeg or mu xam ne ba ko fa bi mu duggee ci kër gi waa dëkk bépp dañoo seetaan ndeyam ak baayam taw bi di taw ci kawam di ko sonal waaye bant bi mu tas bi mu yoroon bi mu jógee rek baay bi lafañoon dafa wér mu jógaat jëli ndey ji yaay ji gis mag gi feebaroon wér léegi nag dëkk bi am feebar yëpp nag nan la war a jëflanteeg ñoom yaa ngi may dégg ndeysaan oh mbaar ndeysaan war na dégg nan la war a jëflanteeg ñoom da leen war a fayu bu doon pap Samb ca Cembar da leen di fayeeku de 33 967 43 00 Louga FM mbaar del si waatala waaye salaamaaleykum loo sama sang ko kan la Malick ba déglu nga waxtaan wi bu doon yow nooy def ñi delloo ziar yàlla yàlla yokk leer Moussa Tall dëgg la waaw bu doon yow nooy def da ngay fayu waa dëkk bi wala nooy def wala da ngay lànk ah waaw waaye baay bi nee na ko yóbbul sa yaay baay bee gore dëgg la ko deful perte nga àdduna ak alaxira dëgg la ndeysaan kon nag di ñaanal Moussa Tall yal na yàlla yokk leeram ci nuyu itam mbokk yëpp ndeysaan nuyu ci gënam bële nekk ci njëy waat tabarakallahu 33 967 43 00 Louga FM 88.7 ah mbaar di si waat la waaye
ma taal maa ngi koy nuyu wala Oumy Tall nekk ci Njéey jigéen ci Moussa Tall sama xarit sama soppi sama doomu ndey ca bëri jàmm ñu koy Fadal Ba maa ngi koy nuyu di ko ñaanal mu yàgg fi lool Fadal Ba ca bëri di ko nuyu di nuyu Oumy di nuyu tam Seynabou nuyu yaayam ji nga xam ne dafa baax lool tabarakallahu di nuyu ñoom Abdoulaye waa kër ga yëpp tabarakallahu di leen may émission bi 33 967 43 00 01 33 967 43 01 ay waay mbaar dugal waaye barke maam Cheikh Fall yéen a ngi ànd ak Louga FM 88.7 mbokk yi yéen a ngi ànd ak Louga FM 88.7 kon mbokk yi mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokku lislaam moo tax Seydi Mouhamadul Moustapha Sy al Mourchidul Am yal na yàlla sàmm ko dafay war ne leeralal ci yar sa njaboot rawatina soxna yi mu ne yar sa njaboot ba bu génnee ci mbedd bi ñu ne ku jur kële ñu ne a Faati de ku jur mu ne a moom day ni mu mel noonu rek la mën a mel na ndeyam ku baax la baayam ku baax la mu ne war na tax jigéen sëy sonn ci doomam waaye ku jur kële mu ne diw mu ne a kooku de mënu woon bañ a mel noonu ndax ndeyam noonu safaan waaye nee na doom def ci penc mi ba pare ñu ne ah moo ko def de waaye ndeyam du ko def baayam du ko def mais jar na kenn mënu ci 33 967 43 00 jéglu baax ci ligne bi bokk ci liti 33 allo waaw mbaar waaw maa ngi sant bu baax dëgg la mais dégg nga waxtaan wi dama la ko tënkal rek waaw ndeysaan ndeysaan loo sa ngi yaram waaw la ilaha illallah dëgg la dëgg la la ilaha illallah wala sëñ Bekke Maram fawto ahdayi wallahi ndeysaan oroon ndeysaan dëgg la sey loo sa ngi yaram fukki junni waaw mooy li ma waxoon ci Serif Ba la ma waxoon keroog kéel rek jox dëgg la allahu akbar wallaay ndeysaan moom kay ku dul ndey ak baay moom bu nga ma ne
waaye bu ngay gone gu ndaw koo ko jox mën na la téye ko ba ci kanam wallaay maa la wax loolu te boo faatoo sax mën naam du fa jaar li may digal sama bopp di ko digal képp ku may dégg dëgg la su defee ay waajur na nga ca góorgóorlu dëgg la ndax bala ngaa xam ne day waajur am solo waaw mu wan la ginnaaw gisatoo ko tey waaye boo amee say jëfam de ah da nga teel a ci wallaay dëgg la kon man góorgóorlu ci waajur dëgg la dëgg la Ababacar doomi nit ku ñëw ah day xool fa muy teg tànkam wallaay dëgg la Fall ndax Ababacar kii sa doom buñ ko gisee muy def lu dul noona ah ñu ni ku jur ci ñu ni Mbay Njaay ko jur allahu akbar mu ne ci lu dul noona dana nit ñi day wax dëgg yàlla bett na dëgg la nit ku ne may xool fa mu jóge ak fa mu bàyyi ko dëgg la wut yor ko ju baax dëgg la mu am solo dëgg la kon yal nañ suñu borom doole dimbali Babacar kontaan nañ ci yow jërëjëf ñu ngi lay ñaanal jàmm ak xéwal ak gudd fan jërëjëf jërëjëf waaye daal lu la gaay mën a wax daal ah yal nañ yàlla xëy ci ndigal dëgg la ndax Babacar li ñu baax rek man ñi moom ku fi bàyyi lan ne woon ah réer rek ku bañ wàllu bañ buur bañ bàq sab dund du neex de man ñi moom lan la li ci jënd moom donc moom mooy njëmbat lu baax wax nga dëgg de waaw kon nan góorgóorlu te topp ci tànk man dëgg la te fonk waajur yi te Babacar suñ xol yi nan ko raxas loo yéene sa bopp yéene ko sa morom dëgg la waaw ndax adduna bi dara jëru fi ñuy roog ci ay ñaayoog yooyu wallaahi waaw nan ñu bëggante soppante wóolante dëgg la te jàmm dëgg la waaw jërëjëf jërëjëf Mbaar maa ngi nuyu waa Xeli waa Kalang waa Cembar sama nijaay Fadal Gueye li ma jaaxal nijaay Fadal bu demee kër Demba du nangoo sant Gueye man moo ma ci xaw a jaaxal daal foofu rek laa mën a yem nag kon tabaarakallaahu nijaay Cheikh yi xam nga léeg-léeg gis waa ju mel ne Cheikh Ngoone Mbaar ci ñaax ñàkk solo lool loo ko ne defal lii rek ci sa njaboot mu mere la tëddët boo gisee ku yiw ku mel ni ne la sa doom day la ma fekkee mu def ko bala nga ko gëdd na ko du sama doom ñel teg xool ndax noo yore sa doom waaw noo yore sa doom dama taseeg benn mbokku njaboot ma dugg ci oto bi mu ma yóbbaale ñuy dem ba mu yàgg lii Mbaar wax sax moo tax ma wax ko dem ba ci yoon yi moom sax xàmmewu mu woon dama la yóbbale rek te yàlla tax muy nettali mu ne sama téléphone bi daal dafa am lu ma ci jaaxal ne fu ma ko yóbbu rek ñu ne ma léegi pièce sàngam la manqué laaj ma ci xaalis te man li ma yor matu ko maanaam waxuma ko lu dul jàngale ba mu ñëwee mu dem ci benn xale joxoon mu ne ko papa yow dangaa miinul téléphone bi waaye téléphone bi kenn manquéwul dara yàqu ci ndekete ki mi wax man sama njaboot la waaw tey bu ko defoon lu bon te waaye bi ma ko ne kooku sama njaboot la wallaay lii Mbaar wax moo tax mu ne ma yow de dama la waroon a wàccee ci télé bi nga dox la ca des mais maa la yóbbu ba fa nga jëm Mbaar comme li nga wax noonu moo tax ma leer naka sama doom la de Mouhamadul Moustapha Sy al Mourchidul am laa ko tudde kon waaw mu ne waaw kon maa ko jur de mu ma ngeelu kon kuy liggéey li nga wax sa baay muy ku ñu xam wala xamuñu ko del bàyyi xel nga def lenn ñu ne sa baay de loolu xamee wuñu ko jërëjëfati loolu rek doy na sëkk wallaay di sax waaw
33 267 43 00 Louga FM 88.7 ndeysaan salaamaaleykum mbokk mi maaleykum salaam. ku baax koo kan la Demba Sow ñu ngi lay ziar waaw yal na yàlla nangu ziar waay. tey yaa ngi fan tey de maa ngi nii Njare. yaa ngi Njare dëkk maam ma gay Njare wallaahi ak sa maa ngi tey de. maa ngi nuyu Alaaji Jaara ne ko namm naa ko nag ne ko namm naa ko Alaaji Jaara bu njoole. ne ko namm naa ko lool nag dina ma xalifa bi ku baax naka coono yi nag. ñu ngi sant bu baax alhamdulilah waa ji daa war bu ñëwee nag jéggal na waa ji jéggal waa dëkk bi yëpp te yàlla tax. mu jéggal waa dëkk bépp te yàlla tax Abdoulaye Diop Gaar Touba mu jéggal waa dëkk bi waaw na leen jéggal rek te yàlla tax ñëpp. waaw dana tax a yokk am xam-xam de yàlla boole na ko ko ndigalu waajur. ñaanu waajur ba mu jàpp ba mu ni mu kiyee. na jéggal ñëpp rek te yàlla tax. allahu akbar ñu ci topp kenn. cey ndax lépp loo def te yàlla tax rek moom daanaka sotti na benn. waaw day yokku de day yokku rek tànk kanam lay am du am tànk moom day yokku rek. wallaay day yokku rek cey lépp ku ko dégg yu ko jëfe kon du mën a dégg dara. dëgg la Demba Sow jéggal ko rek te yàlla tax. wallaay ndeysaan kooku moom boo ko defee rek jégaloo ko. wallaay dëgg la Sow wax na jërëjëf waay. Demba Sow jërëjëf rajo bi ñu ngi leen di pégee ñëpp. wallaay dëgg la Sow maanaam ay taala njaay ñooñu ñëpp. ndeysaan abisi ndeysaan réseau ba dem ni wàññi ak Fall kon nag ki newoon ci waxukaay gi seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar la ci jotaayu lislaam gi waxtaane góor yàlla yi incha allah di ziar tam ñëpp di leen baal waxatu leen baal seen xarit seen soppe 50 ndaw moo newoon ci waxukaay gi yàlla na yàlla defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira lépp lu ñuy jaamu yàlla na ko yàlla nangul yàlla na yàlla sàmm suñu njaboot yàlla yàlla barkeelu nu njaboot gi tabaarakallaahu ba xam fi ñu teg seen tànk ba ñu jub réew mi ñi ko jiite yàlla na yàlla sàmm leen sàmmal nu suñu kilifa diine ak kilifa aada yi région bi ñi ko jiite yàlla na yàlla sàmm leen sàmmal leen ñi nga xam ne ñoo tokki tali bi di ñu garder wala fu ñu mënti nekk rek ak fu kilifa nekk ak nu mu nekk kilifa goo xamee moo yilif ci diine ak lislaam ak ngor wala tabarakallahu borom xel yi xalaat yi ak président daayira yëpp yal na yàlla defal nu jàmme àdduna ak jàmme laaxira seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar fi leen tàggoo ci kanam tuuti jekkaleeg seen national ba ajuma jàmm jaa ngeen jëf jox dox daje nag incha allah alxames ak jàmm incha allah danañ dooleel waa kër Soxna Asu 22h30 dalal ñi nga xam ne mooy Son Tidiane war a préparer li nga xam ne mooy adresse bi war a am ci stade bi nga xam ne moo nekk fii ci Louga Alboury Ndiaye waaw tabarakallah li nga xam ne football nag daa bëriwul jaa ngeen jëf Senghar jërëjëfati